ñëw nañu màggal si Yeesu bi nga xamee ni Yeesu judd na ca Betlehem ca diwaanu Yude amoon na ay borom xam-xam yu jóge penku ñëw Yerusalem booba ci jamonoy buur bi Hérode la woon ñu ne ana buur bi juddul yawut yi ndaxte gis nañu biddeewam ca penku te ñëw nañu ngir màggal ko bi ko Hérode buur ba déggee mu daldi jaaxle moom ak waa Yerusalem gépp mu woolu nag sëriñ su mag sépp ak xutbakati xeet wa laaj leen fu almasi bi maanaam Christ war a juddoo ñu ne ko ca Betlehem ca diwaanu Yude ndaxte lii lañu bind jaarale ko cib yonent yow Betlehem ci diwaanu Yude du yow yaa yées ci njiiti Yude ndaxte ci yow laa di génnee njiit kiy sàmm Israël sama xeet ci kaw loolu Hérode woolu ci kumpa borom xam-xam ya di leen ceddoowu ngir xam bu wóor kañ la biddew bi fekk noonu mu yebal leen Betlehem naan dem leen fa seet bu wóor mbirum xale ba bu ngeen ci amee lu wóor nag ngeen xamal ma ko ngir man itam ma dem màggal ko ba ñu dégloo buur ba nag ñu dem te biddew ba ñu gisoon ca penku ba ne tëll jiite leen ba àgg tiim fa xale ba nekk ba ñu gisee biddew ba nag ñu am mbég mu rëy a rëy ñu dugg ca kër ga gis xale ba ak Maryaama ndeyam ñu daldi sukk di ko màggal ñu ubbi seen boyatu alal may ko wurus ak cuuraay ak ndab lu xeeñ lu ñuy wax miir Alleluia, amen. Alleluia,